asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéen ay teewlu tey topp groupe bu mag bu am solo bi la di Thiam Info International su ko defee ñu ñëw ak yéen ci xibaari guddi gi tey jile tolloo ak talaata juróom-ñeenti fan ci weeru sulet atum 2024 xibaar yi ngeen ci ànd ak seen mbokk Mouhamed Aboubacar Thiam ci wàllu technique bi di xarala gi ngeen ci ànd ak sunu mbokk Alhassan Bay su ko defee mbokk yi ñu ñëw ak yéen ci lu gën a yaatu ci bopp xibaar yi balaa ñu dugg ak yéen ci faram-fàcce gi ak yaatal gi ca réewum Sénégal lañu koy doore bile jotaay xibaar jëm ci wàll ak politique ak ñi la nga xamante ni rek ñooy kujjee gi ca réewum Sénégal jamono bi la dee ñu ngi dalee Ousmane Sonko premier ministre bu Sénégal ci côté bu nekk bokk na ca ñooñee kii di Bougane Gueye Dany ak ki nga xamante ni moo di Abdou Latif Coulibaly nekkoon ku doon xelal njiit réew mi fi jógee di président Macky Sall am na ay kàddu yoo xam ne daal nañ koy yëkki jëmee ko ci premier ministre bi la di Ousmane Sonko. ba tey ci li gën a fës ci boppi xibaar yi dana ci bokk ñu di waa APR ñi ngi woo ki nga xam ne moo di procureur de la République ngir mu am ak saytu wala déglu goo xam ne dana ko jëmee ci kii di Mouhamadou Bilal Diatta di maire bu Kër Massar Sud ci kàddu yoo xam ne yu doy waar la yoo xam ne yëkki na ko daal di koy teg ci ndoddal ki fi nekkoon jiiti réew di président Macky Sall jëmee ko ci digganteem ak Ousmane Sonko. ba tey ci wàllu xibaar dana ci bokk ci li gën a fës ci bopp bi kii di Mansour Faye nekkoon fi jawrin nekkit goro ci njiit réew ma fa woon di Macky Sall nekk ku jiite bokk moomeel bu Ndar Géej moom de yëkkati na ay kaddu daal di dal ci kaw Ousmane Sonko bu baax a baax yooyu la mbir dinañ ci ñëwaat ci gën ko yaatal ci biir xibaar yi. kon mbokk yi lii mooy taxañu xibaar yi su ngeen taaxarli ko bu nes kiisee ñu ñëwaat ak yéen ci yaatal gi ak faram-fàcce gi. comme ni ñu leen ko waxee woon ci bopp xibaar yi mbokk yi noonu la ñuy duggaateeg yéen ci yaatal gi gannaaw ba ñu leen sante gërëm leen bu baax a baax ci ànd bu rafet bi ak teewlu bi nga xamante ni yéen a ngi koy def ci groupe bu am solo bi la di Thiam Info International su ko defee ñu ñëwaat ak yéen ci yaatal ak xibaar yi comme ni ñu ñëwoon ak yéen ci li nga xam ne ni rek moo di junj gi. xibaar yi ak Mouhamed Aboubacar Thiam. ki nga xamante ni rek moo di Bougane Gueye Dany di borom Sen TV waaye jiite mouvement bi la di gëm sa bopp moom de yëkkati na ay kaddu yoo xam ne yu dëgër la jëmee ko ci ki nga xam ne mooy njiiti jëwriñ ci Sénégal di Ousmane Sonko nee na Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Faye de dañoo tas yaakaaru sénégalais yi def nañ fi téeméeri fan yoo xam ne defuñ lu dul téeméeri fan yoo xam ne téeméeri ndaw ñoo ci dee ci wàllu mbëkk mi. moom Bougane Gueye Dany daal di wax ne téeméeri fan téeméeri ndaw dee waaye téeméeri fan téeméeri jéego buñ ko seqee fa Ousmane Sonko nekkoon ak fa ndaw ñooña dee di Ndar ak fa gone ya dee ca Murtani téeméeri jéego lay tolloot moom Ousmane Sonko moom Bougane Gueye Dany daal di waxit ba tey ne téeméeri ndaw dee nañ ci waaxi Murtani ak Sénégal kii di njiiti jëwriñ Ousmane Sonko yeyit yàbbi ci ndax amul dara lu mu mën a teg ci nopp Sénégal yi ndax ndigte ya nga xam ne diggéen ni ko askan bi bañ fal leen yooyee yaakaar da cee tas moo tax amul dara loo xam ne mun na ko wax jëmee ko ci ñi la nga xam ne ñoo di ñi dëkkee ci réew mi la di Sénégal moom Bougane Gueye Dany nee na Sénégal de faluñ lenn wala faluñ ñenn ñu dut ñoo xam ne rek ay laajkatu lemp leen yoo xam ne dañoo ñëw rek ngir noggatu yenn ci kër yi nga xam ne ay këru liggéeyukaay leen bëgg koy jaaree ca lemp ba nar a fàtte li nga xam ne wala nar a bàyyi fële li nga xam ne moo taxoon askan bi fal leen di ñu liggéeyal leen ak ñu taxawu leen dimbali leen yooyu kàddu kii di Bougane Gueye Dany moo ko daal di yëkki. ci mbiram la ñuy des moom Bougane Gueye Dany ak journaliste bi la di Birahim Diadji Touré nekkoon ak kilifa ci télévision boobee di Sen TV di télévision bu Bougane Gueye Dany te jamono bi la mu jiite Leeral TV moom Birahim Touré daal dina yëkk ay kàddu ne Bougane de yàkkamti na lool ngir def ak kujjee ci digganteem Ousmane Sonko waaye ni mu koy defee daal jaarut yoon ndax ñetti weer nit mënu ci opposé nit ndax ñetti weer téeméeri fan kott la te loolu mënoo ci atte nit ki xam ndax li muy def baax na wala baaxut
te moom Birahim Touré nee na ni Bougane Gueye jógee ngir opposé wu ko loolu de àndut ci ndax Bougane du wax mukk ci président bi nga xam ne moom la Sénégal yi fal di président Bassirou Diomaye Faye waaye moom saa yëkkatee ay kàddoom rek ci Ousmane Sonko la koy jëmale te loolu jiitu woon na njëkk ñi yegg si nguur gi jamono bi Ousmane Sonko nekkee ci opposition bi ak ki nga xam ne moo di Bassirou Diomaye Faye kii di Bougane Gueye Dany mostu jóg di yëkki ay kàddu yoo xam ne yu métti la ak yu doy waar di koy teg seen kaw ba ni gars yi yegsee ci pouvoir bi tamit moom Bougane Gueye Dany jógut ci yoon woowu nga xam ne ci la nekkoon jamono bu ne day yëkkati ay kàddu te Ousmane Sonko Sénégal yi faliñ ko Bassirou Diomaye Faye lañ fal Bassirou Diomaye Faye daal di tabb Ousmane Sonko kon moom Birahim Diadji Touré nee na kii di Bougane Gueye nekkut ci opposition maanaam nekkut ci kujjee ci diggante ma Ousmane Sonko waaye dafa ne ci mbir moo xam ne mbiru personnel la maanaam loo xam ne ay problème la yu dox ci digganteem ak Ousmane Sonko yooyu kàddu ko yëkki moo di Birahim Diadji Touré nekkoon kilifa foofu ca télé Bougane Gueye Dany ba te jamono bile mu nekk directeuru Leral TV. niñ leen ko waxoon ci wàllu xibaar yi ba tey kii di Abdou Latif Coulibaly nekkoon koo xam ne ab journaliste la bu mag ci jamono Abdoulaye Wade mu bindoon fi téere bu doy waar bañ jàppoon ko yóbbu ko ca kanam yoon waaye ci nguuru président Macky Sall jëloon ko. mu nekk ko doon xelal ci yu bëree bëri moom de daal dinay génn yëkki ay kàddu nee na bi xayma daal téeméeri fan yi nga xam ne Diomaye ak Ousmane Sonko def nañ ko fii am na ci yum d'accord ne baax na waaye xam na ne daal daal dinay xam na ne am na ñaar téeméeri digle yoo xam ne gaa ñi digle woon nañ ko ne duñ jotee ci nguur gi dinañ ko def yooyu ñaar téeméeri digle moom dañ cee lajj defuñ ci dara dañ ko jox ginnaaw waaye nee na ci téeméeri fan it am na ci yoo xam ne baax na waaye yëkkati na ay kàddu daal di wax journaliste yi ak ñi nga xam ne ñoo moom këru taskatukaay xibaar yi ne moom ki nga xam ne moo di Abdou Latif Coulibaly mu ngi jàppale nguur gi ci li nga xam ne dañoo wax ne gaa ñi dañoo war a fay lempo dañoo war a fay taxe képp koo xam ne da nga am groupe de la presse da ngaa war a fay ay taxe da ngaa war a fay lempo loolee moom Abdou Latif Coulibaly nee na mu ngi ci ànd bu baax a baax ak Ousmane Sonko ak président Diomaye Faye ak mbooleem ngornement bu Sénégal. ba tey ci wàllu xibaar ci mbirum politique Mansour Faye de daal dina yëkk ay kàddu tontu Ousmane Sonko gannaaw ba nga xam ne Ousmane Sonko demoon na foofa ca Ndar géej keroog samedi ba ngir daal di fay jëmmal bésub set setal bi nga xam ne njiiti réew mi di président Bassirou Diomaye Faye moo ko woote woon. te ñu ne kii di Mansour Faye dafa ragaloon a ñëw ca ndaje ma ndax am na ay luuxuur ak i labaj yoo xam ne def na ko te Ousmane Sonko dana ko weeje moo taxoon mu tardé booba la ndaje waaye Mansour Faye de daal dinay weddi nee na Sénégal de jamono bii ci guute gu métti ci lañ ne ndax xamuñ kan mooy seen président ci diggante Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye moom Mansour Faye de nee na ay tëkk Ousmane Sonko ak ay xuppaateem loolu terewut koy nelaw te terewut koy nelaw te yëngalut ko te jaaxalut ko ndax Ousmane Sonko wax rek mooy li nga xamante ni lañ ko xamee te waxam yooyu yëngalut ko te jaaxalut ko te terewut koy nelaw. ba tey moom Mansour Faye daal dinay xam ne Ousmane Sonko soskat la te waxkatu lu nekku dëgg la ndax wax na ne moom Mansour Faye lu ba na lu toll ci juróom-benn fukki milliards yoo xam ne buñ ko defoon ca Ndar jamono bi la xat-xat yi nekk ak coono yi duñ ko nekkee waaye Mansour Faye nee na loolee ñàkk a xam ak ñàkkam information yu baax ci Ousmane Sonko moo tax mu wax loolu ndax xaalis boobee ñaar fukki milliards moo ci génn gum mu des ñeent fukki milliards yoo xam ne laala guñ ko waaye Ousmane Sonko dafa yàkkamtee wax ba du wax loo xam ne lu am njëriñ la wala loo xam ne lu jaar yoon la yooyu kàddu ku ko yëkkati moo di Mansour Faye ba tey moom Mansour Faye daal dinay wax ci génnuk Alioune Sall nga xam ne rakk la ci président Macky Sall ki jiite woon Sénégal moom Alioune Sall daal dinay wax ne bàyyi na parti Macky Sall jamono bile daal dinay lem ay kaakaam ak i dëbësam daal di toog di xool waaye mu ngi waxtaan ak waa parti socialiste waaye mu ngi waxtaan it ak Amadou Ba waaye parti Macky Sall ba di APR moom Alioune Sall rakk ci Macky Sall nee na daal dina koy bàyyi moom mii nga xam ne moo di Mansour Faye nag di seen goro nee na boobu génn daal moom des na cee ànd ak ni ko Alioune Sall doxalee ak ni mu ko waxee ak ni mu ko defee. ba tey ci wàllu politique ñi di waa APR jamono bi ñooy au procureur de la République bu Sénégal ngir mu woolu déglu ki nga xamante ni moo di Mouhamadou Bilal Diatta ci kàddu yi ñaaw yi nga xam ne yëkkati na ko teg ko ci ndoddal Macky Sall te kàddu yooyu naqari na Macky Sall ba ca kanam yàlla kàddu yi mooy moom Bilal Diatta dañ ko dalaloon ci télévision bu Ahmed Aïdara Ba mu daal di yëkkati kàddu yu doy waar ne kii di njiit réew mi fi nekkoon di Macky Sall am na ñetti yoon yoo xam ne mu ngi jéem a faat mu ngi jéem a jëllu bakkanu Ousmane Sonko waaye yàlla nanguwut yooyu kàddu nag waa APR yi ñaawlu nañ ko ndax ne nañ kàddu la yoo xam ne naqari na Macky Sall bu baax a baax moom Bilal Diatta daal dinay indi détails yi ci ñetti yoon yooyu nga xam ne kii di Macky Sall jéemoon nay teg ay pexe ngir nu ñuy def rek ba jël bakkanu Ousmane Sonko.
yemut foofu moom Bilal Diatta bokk ci parti bii di Pastef nekk maire Kër Massar Sud moom it daal dinay wax ne kii di Marième Faye nekk Marième Faye Sall nekk jabar ci président Macky Sall moom Bilal Diatta nee na Marième Faye mii de yëkkati woon lu toll ci 1 milliard CFA ak lu toftalu daal di ma koy jox ngir ma dëdd Ousmane Sonko jublu ki nga xamante ni moo di président Macky Sall waaye dama bañ. te nee na loolu ay profit wér la ci am yoo xam ne ay audio la yoo xam ne bés bu ko Marième Faye Sall weddee rek dana génne audio yi teg ko ñëpp daal di koy dégg yooyu kàddu nag ki ko xam ne moo di Bilal Diatta nga xam ne moo nekk maire bu Kër Massar Sud tañ tëjoon ko ci kaso gi ci jamonoy xew-xew yi nga xam ne daboon na dal ki nga xam ne moo seen leader boobee di Ousmane Sonko nga xam ne jamono bi la mooy njiiti jëwriñ yi fii ci réewum Sénégal. ba tey ci wàllu xibaar kii di njiit réew mi président Bassirou Diomaye Faye daal dinaay jël ay jubbanti ak i dogal yoo xam ne def na ko ci wàllu l'armée bi rawatina ci mbiru gendarmerie ak police yi mu mel ni ki nga xamante ni rek moo di commissaire ki nga xam ne moo di colonel Mbeng nga xam ne moo jiite woon gendarmerie yi ca Dakar kii di njiit réew mi président Bassirou Diomaye Faye daal dina koy wàccee toxal ko am keneen ku mu fa wuutal waaye am na ci juróom-ñaari région ak juróom-ñaari gox-goxaat yoo xam ne seen i njiit ci way takk der dañ leen toxal bokk na ca Thiès ak Ziguinchor ak fi la nga xam ne moo di fi la nga xamante ni mooy brigade fa la nga xamante ni mooy section de recherche bu Colobane njiit la tamit kii di njiit réew mi président Bassirou Diomaye Faye daal dina koy tëbal am keneen koo xamante ni daal dina ko fay indi moom colonel Mbeng nag ñu bëri xam nañ ko turam siiw na ci jamonoy jafe-jafe yi nga xam ne Ousmane Sonko amoon na ko ak Adji Sarr amoon ko ak Mame Mbaye Niang ak coow yi fi amoon moom it am na position yoo xam ne yu bëree bëri loo xam ne jëloon na ko ci waaye kii di njiit réew mi daal dina koy wàccee foofa nga xam ne fa la nekkoon am keneen koo xam ne moom lañ fa toftal moom lañ ko wuutal. ba tey ci wàllu xibaar ak mbirum mbënd mi waa Kaolack de seen jaaxle ak seenu naqar mel ni joxagut gannaaw ci ñoom ndax ni ki démb it yàlla ji dafa yendoo taw yi métti ba ñi nga xamante ni ñoo dëkkee ca Coof ak Ngaan ak ñi dëkkee ca Passoir dem ba Ndorong ak ñi dëkkee ca Coof ak ñoom de jamono bile seenu njàqare foo ko natt weesu na ko ndax ngir ñi dugg seen i néeg wala ñi mën a yegg seen i waañ ngir togg jafe-jafe la yoo xam ne yu métti la ci jamono bi la nga xam ne ñu ngi koy dund foofee ca Kaolack dara waralut ko lu dul taw yi métti yi nga xamante ni rek wàcc na fa barki démb it yàlla ji daal di koy doggali waaye kii di njiit réew mi président Bassirou Diomaye Faye nee na ndox de xéwal la donte ndox maa ngi sonnal gars yi nañ xam ne ña ca kaw ga ca àll ba di bay dañoo soxla woon ndox waaye mu ngi wax rek gaa ñi ni daal di muñ te xam ne 3 weer mënuñ cee lijjanti problème mu inondation yi nga xam ne moo nekk ci Sénégal waaye nañ leen may taayam lépp dina baax yooyu kaddu ki ko xamle mooy njiiti réew mi di président Bassirou Diomaye Faye. jeexalee xibaar yi ci biir réew mi ak benn phénomène boo xam ne bu doy waar la boo xam ne dañ ko nemmeeku fële ca Ziguinchor muy drogue bi la ñu tuddee muy mbir mi nga xam ne dañ ko tuddee tababa di am mbir moo xam ne ay jigéen dañ koy jël di ko booleeg xeme di ko def ci seenu kanam te buñ ko ci xasee def dootuñ am sago ci góor gaay sonn waaye ñoom duñu sonn te bu góor ga sonnee duñ ko bàyyi loolee tax na ca Casamance jamono bi la ca Ziguinchor ñu wax ne am na góor yu bëri yoo xam ne mbir moomu tax nañu tàqaliko seen i jabar fasaleen waaye jamono bi la ca tribunal ya loolu moo fay coow ak ca ñi nga xam ne ñoo di bàjjanu gox ya ak ñu mel noona jamono bi la góor ñu bëri ñu ngi fay daw di kalaam ji seen i jabar ngir fitne ak jafe-jafe yi nga xam ne mën nañ leen koy indil gannaaw bañ jëfandikoo loolee ñuy tuddee tababa di ko boole ak li nga xam ne moo di xeme bi di ko def ci seen i awra suñ ko ca defee dootuñ am sago ci góor su ko defee dañuy fitnaal seen i borom kër yi ñoom nag jamono bi la mbir mi ëpp na leen doole ba tax ñu ngi ci woote wëllu jëmee ko ca attekat ya ak ñi nga xamante ni ñoo di bàjjani gox ya mu nekk mbir moo xamante ni mu doy waar la ñi koy nemmeeku fële ca fi nga xamante ni mooy ca Casamance fa la ñuy des ba tey ca Kafountine mu mel ni jamono bi la jigéen ñi fa nekkee ngeen jéggal ñi mu mel ni jigéen ñi nga xam ne ñoo dëkkee foofa ca Kafountine jamono bi la ñi di way defkati ñaawteef yi di agresseurs yi ñi ngi leen di bëgg yóbbu laabi siina waaye nag ñi la nga xam ne ñoo di gendarme yi tey jile moom dañoo dal ca kaw gaañe bu baax a baax amal fa ay arrestation yu bëree bëri di ay jàpp goo xam ne jàppug maas la ngir mën a xam ña nga xamante ni ñoo nekk di bundu xatal ak defi ñaawteef yi métti di ko teg ca kaw jigéen ñi foofa ca Kafountine mu mel ni tey am nañu bëree bëri ñoo xamante ni rek daal dinañ leen cay teg loxo. xibaari bitim réew yi
ci Thiam Info International. wuutali xibaar yi biti réew benn ponk la benn réew ca Gambie la ñu jëm ca Gambie de coow lu doxoon ca ministère bi nga xam ne moo amee lu jëm ci wàllu suuf seeg diine jeeg yi ni mel di Amat Bah ci mbiri kër googe nga xam ne dañ ko jagleeloon ki nga xam ne moo di chief justice ba nga xam ne ab dëkkuwaayam la woon te jamono bile moom Amat Bah daal di koy jël jox ko njiiti réew ma fa ne di président Adama Barrow mu juróon coow ca ka nga xam ne moo jiite l'opposition ba ca Gambie di Loya Ousainou Darboe moom de daal dinay génn dalaat ci kaw gi nga xam ne moo di Amat Bah waaye dal na it ci kaw njiiti réew ma di président Adama Barrow daal dina koy xam ne kër googe boo ci defee sab alal bu nguur ga jeexee da nga ko ñàkk ndax geneen nguur gi ñëw dana ko nangu delloowaat ko réew ma moom Loya Darboe daal dinay weddi bu baax a baax Amat Bah nee na Amat Bah xamal ne man ba may am kër booba nekkuma di liggéey ci government booba Adama Barrow mi nekk njiiti réew jamono bile mu ngi dem uskul sama doom yeeg sama jabar yi ngay wax seenu kër nguur joxul leen ko waaye ñoo ko utal seen bopp waaye Amat Bah nee na kàddu yooyu dara nekku ca dëgg kii di Ousainou Darboe government na ko jox kër moo jox kër ay doomam moo jox kërit jabaram yi rawatina jamono bi nga xam ne mu ngi nekkoon jëwrin bu amee lu jëm ci wàllu biti réew ak ba nga xamante ni mooy kiñ toftal ci njiiti réew ma di président Adama Barrow waaye gudd gàtt moom Loya Darboe mu ngi daal di o président Adama Barrow ak ministère am bile di leen wax ne kër googe nañ ko bàyyi fam nekkoon te delloo ko ki nga xam ne mooy chief justice ba bu Barrow defee lu mooy loola bu nguuram jeexee geneen nguur gi ñëw dana nangu kër ga te képp ku ci sa loxo taq yoon dana teg ci sa kaw daan ya ca war yooyu kàddu ku nga xam ne moo di Ousainou Darboe ca Gambie la ñuy des ak ca penc ndaw réew ma démb xamboon na lool ndax ji activiste yi nekkee foofa ci seenu njiit ci ki nga xam ne moo di Kebs Sané ak ña nga xam ne àndoon nañ ak moom démb de am nañ ab doxu ñaxtu di manifester di toogaay ñaxtu goo xam ne ñu ngi ko doon amal ca buntu penc ndaw réew ma ca assemblée ba ca Banjul lañ doon ñaxtu mooy kayit ga nga xam ne député yóbbu nañ ko démb ngir wote ko ca kayit googee lañ ca dëxëñ mooy nañu def ba yokku li nga xam ne ni rek moo di payooru ka àttekat yi ak ñoom député yi seenu payoor ak ëllëg buñ demee ba retraité lañ leen daan fay ñu yokk ko bu baax a baax kii di Kebs Sané nga xam ne ak activiste la ak mbooloo mu bëree bëri démb ñoo wàccoon foofa ca buntu assemblée ba ci jamono bi nga xam ne député yaa ngi ca biir di lëlu ngir xool ni ñuy def ba jàllale boobu lépp loi ñoom nag ñu ne ànduñ ci tey ànduñ ci ëllëg daxañ nañ seenu njàmbat ci kayit jébbal ko président assemblée bu Gambie di Fabakary Tombong Jatta ñoom it neneen dinañ ci bàyyi xel bu baax a baax moom Kebs Sané jiite woon manifeste ba nee na soo gisee ñi bañ lii mooy jamono bi la Gambien yi seen lopitaan yi amul garab seen yoon yi baaxul courant ba ci xuy xamaj la dëkk réew ma amul sécurité ba pare ñoom ñi la di àttekat yi ak député yi ñu bëgg a duunal seenu mbir bàyyi waa réew mi te loolu constitution réew ma daf koo dàq moo tax ànduñ ci tey ànduñ ci ëllëg te dinañ ko xeex bu déwee nag député yi dañoo dëgër bopp jàllale boobu la loi moom Kebs Sané nee na mbir ma dinañ ko yóbbu ca tribunal jooyte ko ca àttekat yi ngir ñu àtte leen seen diggante ak ñi nga xam ne ñoo toogal askan wa ca penc ndaw réew ma kon mbokk yi lii moo doon liñ leen indiloon ci xibaar yi tey ci guddi gi ki leen ko doon dégtal di seen mbokk Mouhamed Aboubacar Thiam ki nekkoon ci xarala gi di machine bi di sunu mbokk Alxasan Mbay di leen sant di leen gërëm di leen ñaanal jàmm waaye di ko sàkku ci yéen yàllaa di borom jàmm te ku may jàmm nga am jàmm yal nañu yàlla defal jàmm wasalaamu aleykum wa rahmatullah jërëjëf